salla alayhi llahu ma dama alxaja yaxruju min bahri almaani lujaja bu ko defee mbokk jullit yi ñu ngi leen di nuyu kenn ku ne sa tur ak sa sant ñëpp di leen ziyaara di leen baalu ak di leen ko baal di jaan suñu borom yàlla booy la ñu baal te booy la ñu jéggal suñu jaamu yàlla yi nga xam ne ñu ngi góorgóorlu di ko def it mu néew mu bëri yàlla moo xam yàlla nañ ko yàlla nangul remplacé fulal ñu ko nag fulal ñu ko bu baax waaye suñu njuumte yi nga xam ne ñu ngi koy defit moo xam bu mu aju suñuy cër rek moo xam la làmmiñ ba def la loxo yi la mu def ak tànk yaag lépp rek tabarakallahu biir baag lañ si dugal te waru saa dugg lépp rek yàlla ñu ko yàlla jéggal te remplacé ñu ko ay tuyaaba fulal ñu ko bi jaahi sayyidil wujudi ndax tabarakallahu fii rek la làmmiñ di nekk di wax mais bu ëllëgee yàlla cëri lay laaj al yawma naxtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim waaye wa tashhadu arjuluhum bima kaanu yaksibuna bu ëllëgee sama borom nee na dafay fermé gémmiñu nit làmmiñ bi lay tëj dootul wax bu ko defee mu séedee loxo yi lan lañ waxoon tànk yi fan lañ doxoon dem biir ba la sa duggoon lépp rek tabarakallahu du ko defee moom lay laaj loolu nag ku si yàlla dimbaliwul njàmbaar taxul nga mucc foofu kon nag yàlla na ci yàlla dimbali ci mbaaxam ak kàttanam xoole ñu jëm yéen ci yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di nuyu it sunu góor gi nga xamante ni tabarakallahu yàlla dogal na ne mooy kilifa kër gi waaw moom it di ko ziyaara bu baax a baax di ko jox wàccuwaayam ndax comme ni ñu ko alquran jàngalee watul buyuta min abwaabiha kër kat boo fay dugg da ngay jaar si buntu bi te buntu kër gi mooy yow góor gi kon nag ñu ngi lay ziyaara bu baax a baax a baax di la jox sa wàccuwaay di la ñaanal yàlla doole guddal sa fan waaye yàlla yokku sa bu baax bàyyi la ci kanamu njaboot gi yàlla defal la sutura bu baax a baax ba nga fekkee lu ëpp ci njariñal njaboot yëpp ndax lépp kenn mënu ko fekkee kon nag bu ko defee tabarakallahu di nuyu Serigne Moustapha moom it di ko ziyaara bu baax a baax moom it tabarakallahu di ko sant moom it ci taxawaay yi mu def waaw ndax bi may ñëw damaa xawoon a réer waaye tabarakallahu bàyyi na soxlaa man yëpp yow ba fee moo ñu jël si waaw di ko ñaanal yàlla bu baax te booba léegi jotaay bi xëy na yàgg na waaye mu ngi toog fi mu toog ba tey mënu fee jóg waaw ngir yàlla ak l'islam rek moo tax mu toog di nuyu Serigne Hassan mi doon wax léegi di sunu mag di sunu Serigne Serigne Hassan ibnu Serigne Moustapha moom it di ko ziyaar bu baax a baax di kontaan ci kàddu yi nga xam ne moom la yëkkati waaw dafa baax rek waaye li mu wax yëpp doyoon na sëkk waaw doyoon na sëkk jarul ci teg leneen waaye dafa fekk rek kër Maam Alaaji ni muy doxee waaw dañ ni na mag jiitu rakk topp waaw te comme naa buñ la joxee ndigal boo gàntalee rek mën na am lu mu nuru moo tax ñu ni donte sax gàntal nañ ba sonn moom mu jox ñu ndigal te al iznu laa yadurru waaw ndigal moom du lore bu ko defee nañu sànni sax donte ab 5 minutes la waaw ñu daal di koy yëkkati rek fàttaliwaat li tax a jotaay bi tabaarakallaahu fàttalante tuuti rek comme ni mu ko waxee wa zakir wa inna zikra tanfa'ul mu'minin waaw bu ko defee kon loolu rek mooy kii di kontaan bu baax ci waxtaan bi njariñ rek la dëgg yàlla njariñ rek la am nañ ci luñ ci for bu baax a baax a baax a baax waaw di nuyu Serigne Makhtar Mbodj moom nga xam ne tabaarakallaahu si njabootu maam Serigne Touba la bokk waaye nag tabaarakallaahu sunu mouvement bi ni ko Serigne Hassan waxee léegi ni wa'tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu ni ñu ko alquran digalee rek noonu la ñu àndee waaw ndax jullit rek la war a xàmmee ci moromam warta xàmmee kii murit la kii tijaan kii xaadir kii nangam déedéet waaw yoon yëpp oto yi ñuy jël moo wuute rek waaye ñun ñëpp benn jubluwaay rek lañ am mooy ci yàlla lañ bëgg a yegg ci yàlla lañ bëgg a am cër kon nag mag ñooñu kenn ku ne yàlla boole laak mag ma nga xamante ni moom la booleel kon nag mag yooyu bu ëllëgee yaakaar bi ñu am ci ñoom yàlla bu ko yàlla tas kon nag tabaarakallaa di ñaanal sëñ Maxtaar bu baax ku am pas-pas la mooy président mouvement sant yàlla bii nga xam ne moom la ñu nekk nii moom mooy président bi day liggéey léegi sax la wàcc sëñ Xasan mi avant mu ñëw da ko doon xaar pour mu sangu mën a waajal pour ñëw mbooloo mi ëpp na lii waaye nag mbooloo mooy gis mbooloo bi islam nii lay doxee waaw ndax bu njëkk nit ñi deret lañ doon joxe ñii di joxe ñàkk nangam waaye léegi ku ne xam ne ni jamono tëddi xat-xat yi bëri nañ soxla yi bëri nañ nit ñi amatuñu jot nangam waaye mbooloo mi ëpp na lii waaye nag mbooloo mu ne waaw ña sa am pas-pas ak taxawaay rek ñoon la yàlla toon boole leen ñu ànd donte ñuy sëbu bëri nañ waaye ñay yéegi ñu néew la ñuy doon am na ñoo xam ne ñu am pas-pas lañu si mbooloo mi waaye empêchement yu kii balante dañu tukki moo tax ñëwuñu waaye bisu soxna Kumba moom tabaarakallaahu defe naa ne mbooloo mi amul koy ubbi xolam te bu sañoon du ko fekkee waaw ndax soxna Kumba moo ni mel waaw moom wax dëgg yàlla mën nañ ñi ko xàmmee sax daanaka si jotaay yi bariwuñu waaw moom te pas-pas la nii mu mel nii la mel moom ku ñuy sagoo la jigéen ju baax la waaye jigéen ju am personnalité la ci boppam jigéen ju am kilifa la it aussi buy wax sax kàddum doo ko dégg bu baax ñun loolu la ñu alxuraan jàngal waaw loolu la ñu alxuraan jàngal waaw kon nag jotaay yu mel nii
waaw néew na ci ay mbooloo waaye qualité la qualité bu am solo la ci yàlla ndax yàlla moom mbooloo mu rëy ak loolu sax intéressé wul yàlla mbooloo mu néew te am qualité moom moo ko ñor waaw ndax sax boo xoolee alxuraan ba mu def sàll yàlla saay bu limee mbooloo rek lam say teg du baax wala walakinna aksara naasi laa yashkuruuna walakinna aksara naasi laa yaalamuuna laa yuminuuna laa yafqahuuna nangam laa rek la si yàlla def lu ëpp ci nit ñi yàlla nee na ñii duñu sant yàlla lu ëpp ci nit ñi yàlla nee na gëmuñu yàlla dañuy wax nii rek lu ëpp ci nit ñi nangam lu ëpp ci nit ñi nangam lu ëpp ci nit ñi nangam waaye nag mu ni kam min fi atin xalilatin xalabat fi atan kasira bi idnillah waaye ñaata mbooloo nga gis mu néew waaye ëpp foofu doole mbooloo ma nga xam ne ànd nañu àdduna yëpp di leen dégg kam min fi atin xalilatin xalabat fi atan kasira ñaata mbooloo mu néew ñun noot mbooloo moo xam ne ay ponkal la ñuy doon waaw bari loolu sakkan lool mbooloo mu néew noot leen waaw loolu nag pas-pas moo koy maye ak tabarakallahu ngëneelu yàlla ak mbaaxu yàlla ndax wan naasu alfun minhum ka waaxidin wa waaxidun kal alfi in amrun ana ñu wax ni dañuy wax ni nit ñi dañoo mel ni ki junnee nit ñu amul pas-pas am kenn ko am pas-pas moo leen ëpp doole yent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam doy na ci exemple ba muy ñëw di indi l'islam boobu néewoon na de moom rek ka fa nekkoon ñu jox ko l'islam waaye taxawaayam ak pas-pas ak ndimbalu yàlla tax millions ya mu fekkoon ak milliards personnes ñëpp di jébbalu ci moom waaw ba li l'islam tey tollee nii ñu naan 2 milliards la et quelque xaw ma ñaata milliards waaw kon nag tabarakallahu loolu sant yàlla la moo tax mouvement sant yàlla rek la amuñu beneen programme lu dul bu koor jotee 3e jour bi ñu daje tànn kenn ci ñun mu def waxtaan bi tabarakallahu ñu ñaan suñu ñaan lante ba beneen weeru koor à part loolu li nga xamante ni moom la ñuy def mooy daje yu mel ni par guddi àjjuma si la ñuy daje ñaan suñuy ñaan waaye sante ko yàlla tamit sante ko yàlla ndax bëri waan na ku bëgg a toog jaamu yàlla sax mënoo ko ndax yàlla xiiru la sax li maam alaaji daan wax Mouhamed Njigéen daan wax ni yàlla ku mu natta fay du la liggéeyloo waaye ku mu liggéeyloo nag yaakaarloo na la ku mu liggéeyloo rek yaakaarloo na la ak payoor ëllëg ndax kenn xalaatul dem sa banque bee di ko fayeeku chaque weer te liggéeyoo ñii liggéey nag waaye yaakaar nañ ñoom bu weer dee mën nañoo am lu ñu dem daal di laaj kon nag mouvement sant yàlla la waaw la borom xam-xam ba waxoon ni walaw anna li kulli manbaati sha'ratin lisaanan yaskuruka fi kulli yawmin kunta muqassara bu fekkonte ni sama poor yi yëpp di génne ay karaw yàlla dafa soppi fi poor yi di génnee ay karaw lépp yàlla soppi ko ay làmmiñ chaque jour ñu naan jërëjëf suñu borom di sant yàlla nee na ba tey dafa gàttañ lu sant yàlla mënul sant yàlla wax na ko wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha bu leen doomu jéem a sant du ngeen benn ci sama xéewal ni'matallahi la ni'matul mufrad la ni'amun mooy jamo waaw yàlla ni wa in ta'uddu bu ngeen doon jéem a lim ni'matallahi benn ci sama xéewali la tuhsuha mënu leen koo takk mënu leen koo matal waaw xoola xéewalu bët sëriñ bi yàlla defal la bët ngay xool fu la neex di gis am na ñoo xam tey ñàkk nañ bët lu ne ñu ngi koy daj di fay xaalis bu ñu dajale ci seen bët benn bët rek lay yem benn bët laa wax waxuma ñaari benn ci lay yem yàlla defal la ko sa giiru dund yow laaju la ci facture laaju la daal ni la li ma la ci laaj daal mooy xoolal ma ci lu baax rek ma lay fay waaw kon nag loolu nga siy xool lu la yàlla xooloo jëmmi sant yàlla la te ñun alquran lañ ciy xool lu baax lañ ciy xool lu baaxul ñu bëgg gëm ci suñuy bët ndax qul lil mu'minina yaxuddu min absaarihim wa yaxfazu furujahum loolu la ñu yàlla digal waaye xoolal làmmiñ xéewalu làmmiñ nga lekk mu saf lekk mu am guu loolu xéewal la laal yëg xéewal la ah lekk mu rees loolu xéewal yooyu yëpp bu si neexoon yàlla mu koñe la si bu bala nga koo def am problème waaw yàlla bàyyi ñu ko wér moo tax am wér doy na sant yàlla doy na sëkk sant yàlla waaw moo tax waxkat ba ni ko awlayta ni ni'man abuuxa bi shukriha wa kafayta ni kullal umuri bi asriha kon fala ashkurannaka ma dumtu hayyan wa in amut fala ashkuranna a'zumi fi qabri mu ne ko yàlla maa ngi lay sant waaw ndax defal nga ma ay xéewal yu ma mënta lim maa ngi lay sant ba waaye abuuxa bi shukriha kon nag dafa jaadu man ma feeñal sama cant ci yow waaye wa kafayta ni kullal umuri bi asriha nga fegal ma ay lor yoo xam ne man mënoon na maa dal te mënu ma see fekk sam bopp waaye yàlla nga fegal ma ko danaa xëy yi ngay teg nit ñi nga teg ma ko pourtant ñi ngi ko teg man gënuma leen defuñu la lu tax nga teg leen ko man defaluma la lu tax nga baxee ma te tegoo ma ko waaye kon nag yàlla maa ngi lay sant ci xéewal googu nga ma defal mu ni ko xoola wa in amut
mu ne ko fal askuranna azumi fi qabri mu ne ko kon maa ngi lay sant diiru bu may dund daal dinaa la sant yow yàlla waaye mu ne ko wa in amut même bu ma deewee sax fal askuranna azumi fi qabri même samay yax bu ñu goree war laa mën a sant yow yàlla ndax xiiwal yi ma defa mënuma koo lim waaw kon nag moo tax bu bis yi mel nii jotee yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wax ni bisu lëndi ak bisu alxamis guddi àjjuma dañuy dem gaaral yonent yàlla Muhammad suñuy jëf ñun xeetam bu ko defee yonent bi daal di xool ah diw kat sëñ Xasan kat doomu Serigne Moustapha ak doomu meen Jóoba tabarakallahu def na lii ci guddi gi day ay yaasin la jàng ay suratu waaqia ak nangam yonent bi day xool kontaan ndamu waaw kontaan am sax ci kanam yàlla waaw waaye am na ñoo xam ni ñaanuñu yàlla seen fo yonent bi gis ko ndeysaan bu ko gisee rek dafay sëgg te loolu kenn ñaanul yàlla ci toroxal si kilifa ci kanamu nawle kon yàlla ñu ci yàlla musal moo tax bisu mel ni bisu sant yàlla rek daje jàng suratu yaasin yonent bi nee na yaasin li maa xuri ah loo ci yéene rek yàlla dana la ko fajal kon nag yàlla ñu ko yàlla defal suratul mulki biñ fi jàngit wax nañu sax ci ay ngëneelam bokk na ci ay ngëneelam même ku ko mokkal sax suuf du lekk sa yaram suratul mulki bii ñu fi jàng léegi suratul waaqia ku ne xam na ni muy ubbee nit ak li waroon a jafe ci doomu aadama mooy yombal ko ku ne xam na njariñam waaw taalibe yi xam nañ suñu xasan mi xam naa ne xam na mbir mi da koy saaxee moom suñu xataal waaw kon nag mu ngoog suratul waaqia moom lañ fi jàng falax ak naas ku ne xam na ni dawaa kulli daa ini waaw moo tax ñu tuddee ko muawwisataani aw muawwisatayni dawaa li kulli daa ini ñaari waaye musluwaay saafara yi bépp jàngoro la jàngoroy xol yaa ngi ci jàngoroy yaram yaa ngi ci jàngoro yi lépp ngi ci lépp loo ci yéene rek te muy dëgg ci yow yàlla fajal la waaw alquran nag wa nunazzilu min alqurani ma huwa shifaun wa rahmatun lil muminina loolu la yàlla wax dañoo wàcce alquran ngir mu doon saafara tabarakallah doon saafara ci yéen waaye nag lil muminina si ñi ko gëm boo gëmee wala ngay déngi xamal ni moom du la jëriñ dara waaw du la jëriñ dara daa benn waaye waxoon mun ne lan moo tax ngeen di bind saafara yi di sangu tey saafara yi kon da ngeen toroxal alxuraan man ko sëñ bi déet bul wax lool ma ne ko yàlla moo njëkk a digle sangoog naan mun ma kan la ko digal ma ne ko da nga demee suñu maam yéntu yàlla ayuba yonent la woon waaye ba mu feebaree bu jéggi dayoo boobu noonu yàlla dani ko urkud bi rijlika haza muxtasalun baaridun wa saraabun yàlla dani ko wéqal xeer boobu boo ko wéqee ndox mu sedd dina ci génn nga naan ci sangu si waa xeer boobu ak alxuraan lan nga mën a tëkkaleeg moom xeer la ñuy wéq waaw xeer ngay wéq mu génn yàlla nag ñu ni law anzalna haza alqur'ana ala jabalin la ra'aytahu xaashi'an mutasaddi'an min xashyatillah mu ni wa tilkal amsaalu nadribuha linnaasi la'allahum yatafakkarun xalaat boobu suñu mag ñi am ci loolu ak alxuraan doole ji mu am ak bàyyi ko ci yàlla yonent yàlla Muhammad làmmiñam bu sell boobu jottali ñu ko moo tax aajo boobu boo ko gëmee boo si bindee boo si rëddee sangu ci naan si mu faccay aajo waaw gëm-gëm rek lay laaj nag moo tax mu teg sa wala yazidu zalimina illa xasaara du gëm ñi ko weddi dara du leen ko jëriñ waaw du leen jëriñ dara kon nag xam naa ne bu ñu toppee kii bi fële duñ fi jóg te 5 minutes tabarakallah laa ne woon du ma ko dépassé xam naa ne sax kii na ëpp na ñu ngi koy tuubaat bu baax a baax ci kaddu yi waaw di jéggalwaat bu baax a baax ci kanamu sunu góor gi nga xam ne moom lañ jox ak sunu kanamu kilifa yi nga xam ne ñoom lañ toog waaw di jéggalwaat bu baax a baax ci yenn xataa yi yenn yàq yi lépp nga xam ne taalibe yu jéemantu rek lañu kon nag lépp lu si jub ci sunu borom la lu si dem it sunu gàtt xam-xam la ak sunu ñàkk mën a leeral yàlla nañu yàlla defal dégg ak topp yàlla nañu yàngal jaamu yàlla yi te fulal ñu ko bi jaay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yàlla bu ñu am gàcce ci kanam yonent yàlla Muhammad yàlla nañu yàlla boole ci ñi nga xam ne ñoom la yonent yàlla Muhammad di ndamu ëllëg yàlla nañu ci yàlla boole yàlla nañu ci yàlla boole yàlla nañu ci yàlla boole yàlla fi yàlla nee na suñu benn yëf ju baax yàlla defal ñu gudd fan bu ànd ak wér kër gi yàlla fi doole fi jàmm doole fi jiboo doole fi sutura doole fi teranga doole fi barke ñu toll ci njàng yàlla may leen ñoom it réussir waaw tabarakallahu ñi toll ci liggéey it yàlla barkel seen i liggéey jaay seedil wujudi bu doon seen ndam doon seen sak jaay seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kon uriidu illa al-islah mastata'tu wa ma tawfiqi illa billah alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Ok caméraman yow it maa ngi lay nuyu di la jaar ok salaamaaleykum wa rahmatullah